أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم tabarakallahu mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay fa tabarakallahu di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq ak taysiir yàlla nañ ko yàlla boole ci barke Seydina Muhammad ñi indi émission bu bees tàq fa tabarakallahu bàyyi ko ci télé bi ñuy wax xel mu sell TV fa tabarakallahu indil leen lu bees tàq ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wante ne di ziar bu baax moom mbokk internet yi koy baaxoo di ko saxoo di leen ñaanal yàlla ñoom it tabarakallahu yàlla dëgëral leen gën a yaatal liggéey bi ci barke Seydina Muhammad waaye ñu indi leen émission fa tabarakallahu bu am solo boo xam ne dañ koo jagleel Seydina Muhammad jagleel ko képp kuy bëgg yenent yàlla Muhammad jagleel ko mboolem mag ñi ak mboolem religion yi nekk ci diine ji fa tabarakallahu mboolem tariqa yëpp muy ahbaabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw waaye nag loolu buñ ko waxee mooy kenn mucc si képp kuy bëgg Seydina Muhammad rek di soppay Seydina Muhammad yaa ngi ci fa tabarakallahu kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel te dinañ ñëw ci yeneen jamono incha allahu taala ci yeneen bis gën koo yaatal waaye nag ku ne dina ci ñëw incha allah ñuy waxtaan jëmale ci yeneen yàlla Muhammad dinañ dalal borom xam-xam yi tabarakallahu dinañ dalal ñi nga xam ne ñooy tëgg Seydina Muhammad ña nekk ca kër si alhaaji Malick maam borom Touba Nimzat fa tabarakallahu ba ca Kaolack bàyyiwuñu kenn képp kuy bëgge rasulullahi rek di soppee Seydina Muhammad yaa ngi ci biir ahbaabu rasulullahi kon na ko ñëpp bàyyi xel waaye nag tabarakallahu di ziar borom télé bi Haji Codé di oustaz fa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla moom it yàlla defal ko tawfiq defal ko taysir barkeel liggéey bi waaye nag di ñaanal yàlla seen bi tabarakallahu di xel mu sell TV ñi fi nekk ñëpp yor caméra yi nekk ci liggéey bi yàlla barkeel leen tabarakallahu yàlla barkeel leen bu baax gën a yaatal liggéey bi kon di ñaan ñëpp rek ñu daal di abonné ci chaîne bi waaw kon mbokk internet yi tabarakallahu yéen ñi koy saxoo di ko baaxoo képp ku ci bëgg ay leeral rek numéro yaa ngi ci suuf incha allahu taala boo ci wootee rek tabarakallahu di nga ci am lu leer nañ incha allahu taala kon nag foofu la ñuy tëjee suñ kàddu suñ wax ju mujj nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam